ndax moom Serigne Touba lépp lu mu wax ne am na ko ci yàlla la ko jëlee la wax te ci barke yonent bi la ko amee saa buy wax ne day mucc day wax ne yàlla moo ma musal ci samay noon yàlla moo may musal man ci samay noon kuy bëreeg moom it mu ne la yaa ngi ci biir yeeli yàlla sëriñ bi moom ni sëñ Muntaxa di waxee ci biñ ko dàmbalee gis ba biñ ko noppee gis ci boromam rek la ne boromam nag moo ko defal kaaraange moo ko fay moo ko teral moo ko defal lépp nit ñi ba ñuy diŋat sëñ Touba nangu nañu ni sëñ Touba def yàlla xanaa kay ki ñaan a tax ñu jàpp ne yàlla moom am na lu ko tële lu ko tëj ci sëñ Touba te yàlla dara tëwu ko te ni ko sëñ Touba def ku ko def dootu la jombale dara ci boppam waaye ñoom nangu nañu loolu buñ dee wut ay bëyit sax di waxtaane sëñ Touba ngir diŋat murid yi dañ ñuy wax bëyit yi nga xam ne sëñ bi day toroxlu ci boroomam lool ak di wane ni képp koo xam ne nekkuloo ci nangam ak nangam ak nangam toppaloo sëriñ bi waaye buy wax la ko boroomam defal ak nam ko fayee ak fam ko teg duñ ko tudd nun nag buñ ragalee ba duñ ko tudd nun duñu ay gor ndax xéewal yi sëriñ Touba am ci sunu borom ñun ñii ñoo ko moom sunuy xéewal la ñun mucc gi ñoo ko moom mbaa yàlla gi ñoo ko moom tawféex yu rëy yi ne ci biir yépp sunuy xéewal la la tax mu wane ne sunuy xéewal la mooy daf ñoo woo ñun ñëw mu ne lii nag moom ci laa lot muy sant yàlla kaay leen ngeen àndal santale ma ko muy bisu màggal gi loola nag sëñ Béthio dañ ko sax ndax sëñ Touba it ba mu ne woon ba mu nee Cheikh Ibra Fall sa diina doyuma Ibra Fall ne ko man sëñ bi sama diine ji nga xeeb mënuma cee dolli lu toll ni ab deedeewee rajjim mënuma ko cee dolli mu wax ko ba muy ñetti yoon sëriñ bi daal di muuñ sëñ Saaliw moo ko nettali sëñ Béthio ne ko ku xamul sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall fa ñu àndee de tontu bii dana la jaaxal ak taalube gu rëy gi ngay dégg ci Cheikh Ibra waaye booba sëriñ bi dafa muuñ sëñ Touba amoon na sacré yàlla ci wet gi daa muuñ ba sacré yàlla bi feeñ mu ne ko kon nag del togg di joxe loolu la maam Cheikh Ibrahima Fall firi ci ndab dabe wala dabe ndab Baay Fall yi di ko wax jataay bii moo waral wax jooju looloo tax sëñ Saaliw ba mu ko nettalee Cheikh bi ba noppi dane ko xanaa gisoo nii nga def jug rek tegu ci yoon woo mel ni dañ la koo sax te kenn waxu la dara ndax moom moo togg ay xéewalam yóbbu ko got ci naaj bu tàng jër nit ñi xam nga aw naaj wu tàng ca yooyee jamono bi jaww ji yàqoogul boo ci dëggee ni ngay cappee say tànk ni muy lakkee nit ñi sëñ Saaliw toog ci ker gi seen leen ñuy tëb mel ni ku tëb rek dali fële mu tàng jër soppiku ñu wàccee ndab yeeg nangam muy nu sëñ Béthio daal ne ko waaw lii naaj wu tàng wi nga yëkkati nit ñi lii lan la lii loo jublu mu ne ko sant si la képp moo tax nee na daa mel ni ki ko laajoon ñi nga fi indi lu tax nga indi leen ci naaj wi ak ki koy tontu bi mu ko nee sant si la képp wuute nañu ndax kii daa dal di billi xar kanam gi leer naññ mu bég ne ko yàlla bég na kon de yàlla bég na yonent bi bég na Serigne Touba bég na ne ma xam ne jëf ju yàlla bégee yonent bi bégee ko Serigne Touba bégee ko dootuma ko bàyyi ca yonent ya loola wax nañu ko fii sax ci njaareem ihmiloo àla daawuda shukran te dañ koo jëfloo ak cant boobaleet la ko wax ni sa cant gi maa ngi ñaan yàlla ak Serigne Touba ñu yéege ko ca cant yonent ya te Cheikh Béthio moom Serigne Saaliw lay sant moom la jàppee boroomam moom la jàppee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàppee Serigne Touba dafa sooy Serigne Saaliw moo ko wax man mii keroog bi mu koy wax maa ngi toog Béthio mu ne ko Mbàkke mu ne ko ab jaam mi ngi topp ci sunu boroom ab jaam topp ci moom di wut yàlla ni moom mii ni muy wutee yàlla mu ne ko waaw mu ne ko am na kook dana amee ci sangam bii
lu ëpp li sëriñam bi di wut ci yàlla. man ngaa amub sëriñ fan ko teg képp ak sa pas-pas nam ca toll ak la nga cay sàkku loolu nga cay amee ci yàlla. booy boo sëriñ ba ñuul booy boo mu xees booy boo mu gàtt booy boo mu bijjaaw noo mën a melit boo ko jàppee yàlla am ci yàlla. loo leneen loo ko jàppee nag am ca sa kem kattan ci loolu rek. moo tax sëñ Touba bi Cheikh Ibra Fall dañ ñëwee dana ko yàlla lay seet yàlla jëm fa gisa ko fa ba nëga ni moo taxoon ñu ne Cheikh Modou Moussa Fall yàlla daal nga yëngoo mu ne wax ngeen dëgg de man de lu ma ne yàlla. looloo taxoon Cheikh Béthio di sant yàlla te tuddee ko sant Serigne Saliou yàlla nungul ko ndax Serigne Saliou moo ko ne lépp loo ma sa sant rek yàlla nungu na ko. koo kii nag moom it di jaamu yàlla ci melow yi mu yor melow nit di liggéeykatu yàlla di Serigne Touba ndax melow nit la yor. mooy way juru Serigne Cheikh Mbacké mu gane àdduna ci guddi gii nisfu Chaabaan dëppoo lool ak turandoom ba bis mook Serigne Touba bokk wenn tur bokk lépp. Serigne Cheikh mooy mbokkum Serigne Touba ubban wa abban daraam génnul Serigne bi way juram wu góor Mbacké la sant way juram wu jigéen Mbacké la sant way juram wu jigéen doomi Serigne Modou Dieng la te Serigne Modou Dieng barke Serigne Touba ko yóbbu gànnaar liggéey loo ko ba gërëm ko woo ko ba mu ñëw mu ne ko dama laa bëgg a yeewi kat nga dellu ndax yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la gërëm naa la. sëñ Modou Dieng ne ko danga may yeewi mu ne ko am mu jooy ne ko man kat bu fekkee ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent bi ak sa ngërëm mooy tax ma jóge fi delloo naa leen ko te toog moom bëggutu tàggoog jëmmi sëriñ bi bind ab lettre jox ko ne ko boo demee na nga ko jox sa nijaay sëñ Daam Abdourahmane Lo mooy nijaayam sëriñ Cheikh ak a naqaree gën barki Cheikhul Khadim ne nañu ko jàngal xam-xam te buñ ko sonal ndax gërëm na ko ba noppi. njàng mi baax na de waaye ngërëm lii Serigne Modou Dieng am da koo liggéey ngërëmul yàlla ko bëgg da ngay liggéey bu kenn jàpp ne yëf yi ci ay këyit la ne. boo gisee doxinu Baay Faal yi jamono yii di nga xam ne liggéeyal Serigne Touba gën a wóor lu dul moom liggéeyal Serigne Touba rek a wóor. Cheikh Ibra bari nañu mu nekk ndooloon kër Sëñ Touba ñu ci bari seeni kër fay na ndax seeni doom ak seeni sët dañoo màgg doon ay sëriñ di nawloon teg askanu Mbàkke jàpp ne ak bokk fi ne ak sunu maam yaa àndoon bëgg ko def kóllëre def ko ak bokk déedéet ak càng akuk njaam képp fi ne. Sëriñ Tubaay sang bi moom ak waa këram keneen ku dul moom ak njaam képp lay jariñ ku sant Mbàkke du morom du xarit du wëllëre du yooyu yépp amu ci boroom rek lay doon boo bëggee jariñu moo tax Sëriñ Béthio amul xarit amul wëllëre amul déedéet moom laa mës a dégg mu ne Sëriñ Saaliw sama xarit yépp bàyyi naa leen amatuma xarit sëriñ bi ne ko loolu de gërëm naa la ci moom laa mës a dégg sëriñ bi gërëm ko ci ñàkk jaxasoo ak njabootu bu jigéen te teraanga ju ne defal na leen ko waaye moo mas a gàtt tànk ca kër jigéen ña musu faa dem moom képp moom it la njabootuk Sëriñ Saaliw gu jigéen mas a daje këram ca keroog ba mu ko joxee juróom fukki soxna ak juróom ñaar ngir mu maye leen soxna diw ñëw fa ak soxna diw ak soxna diw ak soxna diw daje ci kër gi sëñ bee ci ñëw di ko nettali sëñ bi ree ne sàllaaw loolu de mustaam waaw mu génn néegam yépp ñu defar néeg yi yépp ba mu set ñu fanaan ci ay néegam ci kees gu ron googu newoon ci jànnatu sëñ bee ci toog ci buntu kër gi di garder kër gi
moo mën a jaamu Serigne Saliou kees googu Serigne Saliou dugg na fa keroog ba sëñ Béthio sibiroo ba mu koy seet si te Serigne Modou Aminta ñëwoon siyaar si sëñ bi ñu ne ko ma nga noonu jëm kër sëñ Béthio ñu topp ci keroog ci kaw lalu sëñ Béthio la toog barke Cheikhul Khadim wax nañ ko sax keroog rajo Wal Fajri kookii di sunu borom tey Serigne Touba moo taawloo Serigne Cheikh Mbacké mbiram yàllaa lool te sëñ Touba ndax sëriñ bi kàddu gu jëkk gaa nga dem ci sëñ soxna Aminata Lo waaye soxna Awa Bousso jëkk a dikk te rewul soxna Aminata Lo moo jur taaw bu góor ba Serigne Saliou kàddu gaa nga jëkk a dem ci soxna Khady waaye soxna Matee jëkk a dikk te rewul Serigne Cheikh Mbacké moo jur taaw bu moo Serigne Cheikh Mbacké mooy taaw bu góor bi ci soxna Khady soxna Khady di ku muñ di ku liggal Serigne Touba bu doon góor di xut bu samaan jigéen ñi àndoon ak Serigne Saliou di liggéey kuy wut ngërëmul yàlla wut ko ci ñoom danga ko am ñoo daan gërëm jigéen ñi di ñoo leen daan tërbiya ba ñu mat ñu gërëm leen Serigne Saliou wormaale Serigne Touba nu ko kenn wormaalewul wormaale njabootu Serigne Touba nu leen kenn wormaalewul yàlla defal ko lu kenn amul ku fi mas a jóge ku ne am na kuñ jël ci sa waa kër moom la Serigne Touba amoon ca barsàq la am fii kenn jëlul kenn ci waa këram ndax moom masta nangu lu dul doon ku wormaal magam yu tedd ya lu xóot la nag te soof te mënuma koo wax bam leer waaye Serigne Saliou moo gën a doon murit koo gis ñu di ko tudd ci yoon wi moo ko gën a doon murit ci wormaal njabootu Serigne Touba ci bëgg leen ci di liggéey di leen jox te yemaliwu leen ak dara bu dul woon lim doon ci mbóot ak taalubeem képp da koo may lu kenn mënta am bu dul woon ak mbóotam rek bu fi dikkoon rek ak jàmbaaram jooju mu yor ak taalubeem gi ak bëggam gi Sëñ Tuubaa li mu am du doot moroomu kenn moom képpit la ñu xam ci ku ñépp maase gërëm te jëf rek tax ndax Sëñ Saaliw mutub jot Tuubaa gi ñuy wax ab jaaruwaay la ko defoon bu duggee ci kër gi day dugg génn daal di jàll ca daara ya Sëñ Saaliw sañcul ab dëkk gis nga ko ab dëkk bu mu sañc bu naan dëkk bii Sëñ Saaliw ko sañc talu ko lu mas a sañc lu ne daara la ju muy liggéeyalee Sëñ Tuubaa Sëñ Saaliw amutub taaw Sëñ Cheikh mii doo gis benn forme de propagande buy wane ne Sëñ Saaliw doon na joxoñ nit ñi Sëñ Cheikh ak fonk leen kooku mooy samp taaw déedéet nee na kam ko tuddee la ko bàyyee kam ko tuddee nee na kooka la ko bàyyee loo gis ci Serigne Cheikh Serigne Touba ko ci def te lii ko may ñàkk jaar-jaari doomi Sëñ Touba la yor ñàkk gi nga dégg ñu di ko waxtaani ci Serigne Saliou ak coono yaak muñ ga ci àll bu métti bii loolu képp mooy jaar-jaaru Sëñ Cheikh luñ la ci nettalil Serigne Saliou rek mooy jaar-jaaru Sëñ Cheikh ba noppi kuñ ko mas a booleel ba noppi kuñ ko mas a booleel ci njabootug Sëñ Touba gii ay maçon buñ masaana ñëw kër Sëñ Souhaïbou bu di tabax sax Sëñ Cheikh day takk ndiggam di servir ci birig yi ku dëkk kër Sëriñ Souhaïbou bu xam nga li may wax fu masa ne yilimaan la de waaye ca liggéey ba ca lay ne ba tey jii ku masa ñëw ci tool ya it fekk nga ko fa ci dongo yi muy bay moo leen daan diitu ci tool yi moo leen daan mujj te ñoo ko daan gën fi ñuy fanaan mbaa boog ñu bokk benn néegu ñax ba fa ne ñoo daan bokk li ñuy xéewlu lu mës a muñ lu ne mook njabootam googu ñoo ko ànd am na ci mag ñi dongo yi koo xam ne mas na ma ne daanañ yelwaane ñëw këpp ci benn ndab lu muy mos ca la koy mos góor dëgg la ku ñemee liggéeyal Serigne Touba la tey jii am na ci jëf yoo xam ne bi ko yaramam mënatul buñ koy def da ngay dégg muy yónnee sax di wax waaw góore murit bu ñuy jàng xasida muy jooyi am na bis ñu yendu fa donc gaa yi jàng ba madatu lillahi yad yi mu tàllal loxo yi ba yàgg ma gis ko muy jooy bil muntaqal mu ay yadi nun nag faw nu am ki nu xam faw nu xam ki nu am ndax léegi nee nga ki nu am kenn amu ko
nun rekk noo ko am waaye faw nu xam ko faw nu jàpp ko niñ ko war a jàppee faw ñu dox ak moom nañu war a doxe ak moom yoon wi ñi jëkk réer mooy ñi xeeboon Cheikh Moustapha al Karim ñoo jëkk réer soobu nañu ba sëriñ bi jóge fi ku ne di wut ay lay ah Moustapha de nangam ah Moustapha jëpp réeral na leen loolu kat bum nu dal te booy xeeb da ngay xeeb koo mën a xeeb kii du morom lu ñuy def moo ko dàq nuñ koy defee moo ko gën a sellale gën koo juble gën koo wóorle móot si ndookaa ba muy taalif dane woon ci yow la ñu mësee gis kuy tabax daara Mbàkke waaw fan ngeen gis daara ju am boulangerie di xëy di génnee mburu daara ju ami forage yi boppam ami chasse ñuy sangu daara ju bëggatul aw des daara joo xam ne boo fa indee yëre yi fëgg jaay ñu delloo la fan ngeen gis loolu ab dongo ab des la baaxoo fan ngeen gis daara joo xam ne boo fa indee yëre bu yeesul ñu ne la lii nangootunu ko jamono laajatu ko bëggunu fëgg jaay bëggunu tisi yu ñawut da ngay indi ay bal yu bees tàq mu ñaw bam rafet mu jox gone yi bis bu set da ngay defe ne ci it lan ne waaw waaw bi nga fa mujjee 10 000 mètres de tissu la commandé pour ñawal ko dongo yi waaw lii te foofa du daara jàngaan daara ju ñuy wute ngërëmul yàlla la sëriñub tërbiya war loolul dara ab dongoom tus ke xam ne day wut ngërëmul yàlla moom amul lu muy séntu ci sëriñ bi sëñ bi noonu na Cheikh Ibra Fall mbaaru ngeer képp warlu lu ma la ko fi yow nga fexe ba dongo yi nga yor ñuy wut ngërëmul yàlla daara ji dàq seeni kër bàyyi nga gën seeni ndey ak seeni baay ba bëggatuñ leen a xam te tërbiya mooy fondation yoonu murit yoonu murit bépp ci kaw tërbiya la taxaw lii nit ñi di wax ak di ko def ci mbedd yi yépp cadrage la nii rek waaye tërbiya mooy yoon wi sëriñ Béthio li mu am lépp ci daara yi sëriñ Saliou la ko jëlee te mooy di togg di fa yóbbu di faj dongo yi pajum ndongo tërbiya li nga ci daj kenn daju ko ci yóbbu ay ñam ca daara ya li nga ci daj kenn daju ko ci daanañ wax sëñ Béthio mi dana rey taawam bi ci tali bi ndax jaabante ci àll yi sa jataay bii ku xamul démb rekk lay bett barke sëriñ Saliou moo tax sëriñ Saliou ndigal cuun mii boromub cër la day boromub cër bu fekkoon ne dara newul fi yow yoroo dara dañ naan sëñ Saliou mu Cheikh Béthio cuun en attendant bokk ñu langal la turu waajur wi ba xam ndax foo jëm waaw borom cër yi seen tur kenn du ci teg dara ndax dañuy xam ne am na lu mu yor fi ne boo nee sëñ Muntaxa rek da nga naa ceel ñëpp xam nañ ki ngay wax doomi sëñ Tuubaa yi doo di kenn du ne ibnu Cheikhul Khadim boo nee sëriñ Saliou rek boo ne ceel ñëpp xam ki ngay wax loolay di cër waaye bu ñu la dee taqali sa waajur am na lu des boo amee cër rek buum nga dagg kon yoon wii nga xam ne mooy yoon wi nga aw te sëriñ Muntaxa ne di nga ci dajeeg sëñ Touba ak lu ne ndax sëñ Touba moom moo yor lépp yàlla neex naqari te da koo jënd neex naqari moom la kenn mënta yootaan moom la sëñ Muntaxa di wax ne sëñ bi ngoor na kaw ak suuf dara desul loo xam ne nit mën na koo wet-wetal jàpp ne foofa ab mbooy la moo xam ne sëñ bi bàyyi woon na ko déedéet diggante yàlla ak biddeef yi lépp la bay tout dara desut lépp lu jaam mën a defal boromam ku sëriñ bi taxaw ni ñeewul malaak ñeewutub yonent ñeewul kenn boromam te dofuñu kenn boromam kenn génnu ci kooki mooy borom Tuubaa te mooy sëriñ Saaliwu kon nun sëñ jiili sunu warteef mooy
li ci jiitu di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke mii mu yàgg fi jóge dara jiituwu ci loolu te fonk ko te gëm ko te yaakaar ko te doyloo ko baatin bi jege na ko lool am na ci lool sa xëpp naa wax waaye saayir si dafa rafet Serigne Cheikh moo gën a sunni yu ci yoonu murid dama ko wax benn bis mu ne ma yow day sa wax li ma jaaxal mooy léeg-léeg nga fàttali ma loo xam ne bu ma ko kilifa yi di wax de dafa yàgg lool ne ma Serigne Abdou Lahad dafa maa jox diw ak diw ne ma ñii de dama bëgg nga doon seen kilifa waaye xam nga lu ma ci bëgg ma ne ko mu ne ma murid saadix bu sunni yu Serigne Cheikh lu mu la wax ay alxuraan baa ngi ñëw ak addis bi ak fi ko sëñ Tuubaa bind ñett yooyu day tegloo mas naa sax yónnee ci daara ji mburu dongo yi bëgg ko lekk mu ne boole leen ko ak ndox ndax bu ngeen ko booleeg ndox mu dëppook sunna léppam da koo dëppaleeg sunna tout loo gis mu di ko def rek ci sunna la ko teg moo tax kenn mënu koo jam dégg naa nga wax ni ku ànd ak moom da nga dolliku te yëg ko ci sa bopp ci diine nga jëkk a wax Serigne Cheikh kenn koo xam ne am ngay tappalay diine mënoo soreek moom ndax fonk gim fonk diine jumaam yi moom rek mooy jumaa yi mooy tabax fi mu ne décoration yi ñuy def ci jumaa yi baax na di waaye gënut bi gën mooy bi sëñ Cheikh di def mooy boobu nga xam ne boo duggee sa xel du dem ci ludul yàlla waaye am na ñooñ buñ duggee jàkka dañuy def nii di def nii ba fàtte ne ñu ngi ci jàkk ndax taaru jàkka ji waaye léppam dafa sunni yu lu mat a xam la aw doxinam daa leer nañ jub xocc te wér te sëñ Muntaxa bi mu ko fekkee bustaan dana ko yow kat yaay sama wéttal ci lii ma ne kon ñooñu fa seeni xol di bëggante ak di gisante doomu aadama xaju fa te sëriñ Muntaxa kat sëriñ Saaliw moo dib sëriñam nun kat démb fii la nu fekk moo dib sëriñam loolu laa shakka kon ci sunu kër la bokk mooy borom kër gi nag waaye ba tey am na wet goo xam ne day bokk ci dun ba fi mu ne boo tuddee sëñ Saaliw rek di nga yëg ci sëñ Muntaxa ne tudd nga kenn koo xam ne bokkul ak ñi ñuy tudd lu jataay bi xat-xat-xat bu ko tuddee xaal ji muy nekk ku ci ne am na ci bis boo xam ne ba te sax nag li des ci jamono kenn ku amul benn màndarga ci sëñ Saaliw ci yoonu murit bii mën naa lim bu ma neexee sëriñ Alaaji Baara dawalal na ko juróom-ñaaret sëñ Cheikh Mat lay bind na kaamil ba mu doonee xalifa sëñ Baara yët si ko njabootam gépp mu far jox ko sëñ Muntaxa mi gis nga ni mel sëñ Fàllum sëñ Abdou Xaadir mi sëñ Saaliwu ko jëkk a def imaam moo ko jëkk jiiteloo ñu bari sëriñ Basiru Abdou Xaadir mooma ñi am tawfeex ci sëriñ Saaliw ñooñu raw nañu faw ñooñu nag xam nañu sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Cheikh ëllëg mooma liy mat liy rafet liy dëppoo ak lépp na ko sëñ Tuubaa bëggee mooma sëriñ Saaliw la sunu borom defal lu kenn amut moo jële ci Cheikh Ahmadou Bamba di dem joxaat Cheikh Ahmadou Bamba ba fi mu ne xalifa yi yoonu murid yëpp sëñ Cheikh doo nga ci yor turu sëñ bi di waaw moom képp loolu biral di waaw moom képpa sëñ Saaliw moo jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba di dem jox Cheikh Ahmadou Bamba waaw te da ko gërëm way juram kon ñun murit nub sëriñam mel mu bëgg ko waaye nun rusunoo wax sunu sëriñ ni mel de te nu murit nub sëriñam mel mu bëgg ko waaye nun sunub sëriñ nun buñ ko xamoon danañ gën a bëgg sax danañ gën a jàpp danañ gën a fonk te bëgg nañu ndax nii mu la def ndax kat sëñ jiili yéen ay jëwrin ngeen waaye sëriñ Cheikh dane woon sëriñ Béthio mooy jëwrinu jëwrin yi booba cër mooy lii fi ne ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëñ Saaliw Ndigal mooy sunu jëwrin ñun ñëpp mooy sunub sëriñ
loolu mooy def-defub sëriñ bi. boo gisee sëriñ Cheikh bëggoon mu fekkee seen jataay ba moom mii mooy taarub sëriñ Cheikh, moom mii mooy cërëm mooy defaram. ba sëriñ Moustapha di wax ne kii taalubeb jàmbur la yàgg na, waaw da ko daan wax sëñ Cheikh sëñ Béthio naan ko bàyyi kii taalubeb jàmbur la, waaw waaw waaye lim ko dig bu ci jotee ñëpp jariñu. waaw waaw balay sa Mbàkke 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 alhamdulilah Mbàkke barkalla waaw Mbàkke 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 man de daa mel ni man est-ce que waxuma lu ëpp liñ ma doon doyee. waaw sëñ bi man daa mel ni wax naa lu ëpp liñ ma doon doyee rek maa ngi jéggalu bu baax di sant rek ci jataay bi. sama yéene moo rëy rek te sama xol sedd, waaw sama xol sedd guy ndax jataayu sëñ jiili bi nga fekkee si. waaw wóor na ma ni sëriñ bi bëgg na ci, waaw wóor na ma lool moom, wóor na ma ni sëriñ Saaliw bëgg na ci. waaw te lii kat lii neex na sëriñ Saaliw lool. sant sëriñ Saaliw ci am gi mu am sëriñ Cheikh Mbàkke loolu neex na sëriñ Saaliw lool, mooy xéewalam pire. waaw ndax nga bàyyeekoo fi sa yéene ñu di ko àggale loolu ak a neex, waaw ak a neex. waaye lépp lu sëriñ Saaliw samp boo demee na ko sëñ Cheikh def daa gën. baaxoon na bi fi sëñ bii ne, waaye lépp lu sëriñ Saaliw samp rek boo demee na ko sëñ Cheikh def daa gën. dolli na daara yi, gën leen a taaral, rafetal kër gi. moom ku doon kuñ naa yaa wuutu diw rek bu fekkee xool nga sëriñ Cheikh Mbàkke moom am nga problème. ba ci jumaay njaareem ji ci Mbuur xabaan ak fépp fu mu mën a doon, daara ji nga xam ne mooy daaru sànd te dugg ci biir suufas suufas bustaan gi mu donn foofii la gane àddina. kon yàlla na ko fi yàlla yàggal. bis bii yàlla nañ ko yàgg sant. wóor na ma ne day bis bii na sëñ Touba sante woon ba sëñ Saaliw gane àddina ni la sëñ Saaliw sante keroog ba mu gisee sëñ Cheikh. ndax moo ne woon ca keroog bañ leen di jox sëñ Abdou Lahad moom sëñ Abdou Lahad sëñ Soy bu sëñ Abdou Samad bañ leen di jox sëñ Amsatu Jaxate sëriñ Saaliw dane woon keroog la fas ne bu amee taaw bu góor dana ko tuddee kii di joxe jox ko kii ñu ñuy jox. moom taaw bu góor tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba jox ko sëriñ Amsatu Jaxate. keroog ba mu koy yóbbu ci sëñ Amsatu Jaxate sëñ Amsatu dafa daanu jël daal ne sëriñ bi yow de wan nga ma ne sëñ Tuubaa gërëm na ma waaye yow gërëm nga ma, gërëm nga li ma def ci yow. mu jox ko sëriñ Cheikh Mbàkke mii sëñ Cheikh Jaxateem sëñ Amsatu di ko jàngal alxuraan. Baay Jaw nee na booba jamono soxna Xadi bu xëyee da koy sang solol koy yére ne ko dawal nga wéttali ji sa mag ju baax ja. te boobu ma ngay jàngee foofu fi sëriñ Saaliwu jaar fa la jaarale sëriñ Cheikh. sëñ Saaliwu mooy baay bu ñàkk ki ñaan, ndax baay bu nungu sa doom gën la yombut. moom mi kenn mënta gën nag moo fexe ba doomam kenn mënu koo gën.